moy Zarak ñewna ki nga xamantene moy Khadim ñewna tay ki nga xamantene moy BBFA ak Omar Bawa daal di ñew kon tay ji nañ leen baye xel ndax dimanche passé Khadim mom mo leen raw Zarak mom am li nga xamantene mom moy 4e tay ji ben fas mom mo dess moy Zarak bima leen wax nonu mom tafaan suñu grand tafanar mom moko mom mi nga xamantene tamit jambar la ci li nga xamantene mom moy course jambar la ci élevage ndax té drapeau bi daanu na gisna Zarak genna waye Khadim door nañ ko baraka gisna ko mom tamit door nañ ko mourad luñu Khadim mom moy Khadim ay te mo delo waye nga am tane moy baraka genna Modou Dieye mom moko war deuxième position Khadim troisième position Omar Bawa Zarak quatrième position amna ko xam tane jogam da jogam daanu na bay nañ ko fa muy BBFA tay di mom jogé bi daanu na waye nga am tane mom mo genna moy baraka 2 jeela jeuf lay comme ni nga waxé baraka 2 mo genn joxé li nga xamantene mom moy 3 longueur deuxième position monsieur fek nga xamantene mom moy Omar Bawa troisième position monsieur fek nga xamantene mom moy Khatim le reste ñu ngi def ben groupe ci digënté nga xamantene mom moy Karim Zarak Barak nga xamantene El Capo ak nga xamantene moy li ngeen magget ak amane ngona sabe mais landoy baraka do joxena 4 longo doomu Timothée la ah baraka de li mu genn bari na ndax dañ ko fa bayyi worut way joxena lu mat fukki mètre juroom ñi ci dess nak rangat nañu def nañu ben dank def nañu ben dank tourné nañu kenn ku ci nek na ngoo dem ci sa morom waye baraka de limu genn bari na Abdoulaye Ndoye limu genn bari na doomu Timothée la ki nga xamantene mom moy Vanice rak Dar es Salaam la ak Afsa Modou Dieye mom moko war moy jugge egri rew ni raw na len dim deuxième dimanche moy genn di japp tollu goro recruteur deuxième position Khatim troisième position Linguère quatrième position Zarak waye sen na ki nga xamantene mom moy Omar Bawa ak Karim avancé nañu Fallou Diop avancé na ki nga xamantene mom moy El Capo ci Arras bi waye baraka genn di japp Mam Ngagne xalé baangi tek loxom rek Mam Ngagne xalé baangi tek loxom rek baraka de xalé baangi tek loxom waye mamar dang koy jégé ci jeela jeuf baraka de mo génn suivi de ki nga xamantene mom moy Khatim Mam Ngagne Khatim Birno yaangi wow kong waaw comme ni nga waxé batay baraka 2 mom mo génn en deuxième position ni seen fek nga xamantene mom moy Khatim en troisième position seen naaf nga xamantene mom moy Omar Ba mais Khatim génn na koku doomu Timothée la fa Fabrice Wade Fabrice danseur nosan danseur mu nga jiga fe nga xamantene mom moy écrit ci sangam mais amna kuñ tawal nessa aras ba mu ñew muy El Capo ci tawat mom moy Fallou Diop El Capo génn na Khatim mo nek en deuxième position baraka 2 muy quatrième position troisième position seen naaf nga am tam li nga magge mais Khatim gennat na Lay Ndoye Khatim nadna waye Momar Dieye mom moko war deuxième position El Capo ni lañ jillé won dimanche passé troisième position Linguère mom tamit moy avancé quatrième position Baraka cinquième position Zarak waye ki nga xamantene mom moy Khadim jonne joxe na ben longueur waye El Capo dal na ci kawam Mam Ngagne carrément El Capo dal na ci kawam Lay Ndoye Khadim Timothée Fabrice Wade Fabrice danseur nozone danseur deuxième position nga xamantene mo fa nek moy El Capo ono Embilis et guest ono Kenmar troisième position nek nga xamantene moy Linguère Maguette solo Dominique Wiy Diogne Pape arrivé bu metti quatrième position arrivé bu metti arrivé bu metti arrivé bu metti digënté Khadim ak El Capo digënté Khadim ak El Capo rawante bu metti Khadim rawna deuxième El Capo Khadim rawna troisième Baraka 2 quatrième Linguère Maguette daw nañu ba ter cinquième Karim daw nañu ba ter la ilaha illallah Abdoulaye daw nañu ba ter Khatim rawna Abdoulaye Ndoye Khatim rawna mon père domou Timothée la Fabulous Wade Fabulous Dance